Comme sama gars yi j'espère que vous allez bien 12 milliards lay coûté sénégalais yi élection législative yu ñu jëm Sénégal dal ne candidat bu nekk 3 minutes la war a am pour wax sa programme ci 41 candidats élection législative yooyu tax na Amadou Ba génn ci cellaaral gi daal ne ñaar ñii xamoon naa ne fii lañ jëmee réew mi munuñ au lieu que ñu gouverner Sénégal teg ko ci yoon Diomaye ak Sonko dañuy pleurnicher maanaam ñoo xam ne dañuy jooytu rek moom Amadou Ba nee na Moussa Sy la fi teg de ci Dakar waaye jarut ñu koy woteel nan woteel kon ka nga xam ne moom moo di waa sàmm sa kàddu Mansour Faye daal ne Sonko mu ngi def lépp lu mu mën ngir ngalaab leen muselé daal maanaam ba duñu wax Sare mi ñu dénk porte-parole gouvernement bi daal ne ministre ba daal ne président Macky Sall dafa waroon a xool fi mu jaarale Sénégal xool leen ci ay gët baalu leen ak moo gën mu nekk di weddi loo xam ne ñëpp xam nañ ne dëgg la président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina moo gën mu nekk di weddi loo xam ne ñëpp xam nañ ne dëgg la président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina dem foofa ca Bakel Kidira ak Kéniéba fa nga xam ne ndox mi da koo nangu fleuve Sénégal ay hectares ci dem ñetti bakkan ñoo ci rot ngir mastawu ji leen waaye yégge leen xibaaru yetti milliards yi ngir moo jaboote ñëpp rek waaw genn ak gaal moo suux fii ci port autonome du Dakar gaal ga nag bu muy suux benn nit nekku fa woon waaye dafa am lu ko mbëkk ci xibaar yi ñu jot yàgg na fi nag gaal googu ndax dafa yoral 50 millions port bi ñu tegoon ko bërëb balaa ñu ko génne it dana yàgg Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe na 40 millions ci tabaxub jumaay Omarienne bi fii ci Ndakaaru kenn jàpp nañ ko Mbuur kenn ñu jàpp ko Touba ndax dañoo yoraloon deer xaalis lank ne duñu fay Mbuur it jàpp nañ fa ki ñu ne moo rey xale bi fii ci Ngor waaw Elimane Ndiaye mu ngay toj Premier League am na sax raaya guñ ko fa takkal wallaay ndeysaan yàlla nañu yàlla may kendal ak jàmm sama gaay